géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be waaja ala kul fan boo déchiffré baatu sujjóot bi 313 la lay jox keroog bi yonent bi war a dajeek waa Makka ci gazwatu Badrin sujjóot boobu moo jël la responsabilité pour renfort bi yonent bi soxla mu indil ko ko te mooy 313 yi waaw waaw koo xam ni sa benn sujjóot mën a contribuer à ce point indi 313 soldats waaw fekk armée yu nga xam ne lu ne lañu am ñu ñëw écraser leen ci benn sujjóot moo tax jullit yi bari na lu ñuy tawat fekk li ñuy def moo matul mu dellu ci li ma leen wax ci al amaana al kulliya ak al amaana al juz'iyya waaw yenn yi ñoo nekkul benn waaw ku ci nekk ak sa yenn na mu toll moo tax nag toujours alquran yi ko nit di jëriñoo dafa bare ndax boo gisee Seydina Cheikh di tudd markazul fuhumi wal maani ci biir jawharatul kamal fuhum yooyu le ak maani yooyu le kenn xamul nu mu toll parce que bu ci nekk ak li mu la mën a diriger nga dem ci wa nuuril akwaani al mutakawwina al aadami saaxibi al xaq al rabbaani al barqi al astaa bi muzuni al arbaaxi al maaliyaati li kulli mutaaridin min al buxuuri wal awaani xoolal loolu boo koy jàng buxuur yooyu ñu tudd ci biir jawhara te li muy bare ñun benn lañ ñu ci saraxagum ñu di ko tudde xisbul baxar nga xool ne xisbul baxar li alquran boole yëpp ñu war ko jariñoo tënk nañ ko ci xisbul baxar bismillahi baabuna tabaaraka xiitaanuna yaasiin saqfuna kaaf haa yaa ayn saad kifaayatuna xii miim ayn siin qaaf ximaayatuna kon nag fa sa yakfikahumullah wa huwa samiu alalim waaw xam nga ku jàng loola ba noppi am lu la déranger ti dangay war a seetaat sa bopp
moo tax mën naa comprendre sax li xew sànq ba tey ñu naan micro yi dafa am problème parce que wax nañ ma ni ma appareil bi yoroon micro yi moom la courant bi lakk et du hasard du hasard fan yii yëpp ñu ngi essayer pour lakk sunu appareil yi te xam naa na mu demee waaye comme yàlla ngi def sutura ñu ngi waxtaan mais ñu sant yàlla du dëgg ba tax na gis nga xisbul baxri boobu mim yi ko composé yëpp ay serrure la mais serrure bu ci ne ak code bi koy war a ubbi ci xisbul baxra man bi ma ci yore sunu maam aadama moo ma ko offrir waaw moo tax ki ñu ko yónni pour mu indi ko jox ma ko daf ma ko jox ba noppi 40 te rek ma wuy ji boroomu waaw moo tax am na ñoo xam ne da nga leen di yërëm ndax heureusement bi nga xamee ni li ñu yàlla di dénk sañu ñu mer rek di ko jëfandikoo ndax lu ci nekk foog nga demander autorisation pour soog koo jëfandikoo mais ko xamul xam nga sëñ Cheikh daf ñuy nettali bés boobu sëriñ Babacar a ngi feebar tëdd di bëgg wuy ji boroom góor gi Alaaji Amadou Dem bi jur Sophie Dem muy sunu waajur ñëw seet si sëriñ Babacar ñëw tase fa ak sëriñ Bachiru Mbakke tase fa ak sëriñ Jaamal góor gi ni leen ñu xaar tuuti ndax dafa mel ni sëriñ Babacar dafa for bët ndax docteur bi daf ko defal ay garab bu fekkee yëngu na ma dem seetal leen ko sëñ Cheikh nee na ñu toog nag di waxtaane ci kawaakib yi ak nujuum yi planète yi ci kaw asamaan bi ak galaxie yi fi nekk bu ci nekk ci ban nga jóge ak ban puissance nga àndal nee na fi ñu ciy discuter am benn mbokk bu toog moom li ñuy wax xamu ca dara mu jékki-jékki rek dagg waxtaan wi waaw ni suñu Cheikh am na ku ngeen fàtte de ci discussion bu toll noonu suñu Cheikh ni ko ku ñu fàtte mu ni ko Duudu Bakasaar suñu Cheikh ni ko Duudu Bakasaar fàtte wuñ ko daf ñoo jege ba mu ëpp waaw waaw mais c'est une façon de parler ndeysaan ndax xam ne li ñuy wax ak kii li muy tudd sont diamétralement opposés waaw moo tax ku nekk ak sa niveau waaw waaye bi mu ñu nettalee loolu moom góor gi
ci laa soog a comprendre lu tax sunu maam bi jur su fi dem taalif téere boobu mu tudde Diyaa'un Nayrayn ci wàllu tafsirul Qur'an moo tax bés ma ñëw góor gi ni ma ndax am nga sa téere maam boobu ma ni ko am naa ko kay mu ni ma dooma ko abal ma xam ni moom soxlawu ko man la bëgg a bàyyiloo xel pour ma jàng téere bi waaw ndax ku sa maam taalif lu toll noonu war nga bala ngay xam leneen nga xam loolu ba noppi waaw loolu mooy tax nag toujours seen yooyu le comme ni ñu ko waxee ci xisbul baxar ak seen yooyu mu àndal sitrul arsh masbulun alayna wa aynullahi nadiratun ilayna bi xawlillahi la yuqdaru alayna wallahu min waraihim muhit bal huwa qur'anun majidun fi lawhin mahfuz léeg-léeg da ngay dem ba mujj gi da ngay defe ne sax yow sa xel wérul benn bis nag moo koy jàng ñëw ba foofu ma ni yàlla ndax bu may jàng lii ndax bu ma ciy dugalee kiraamun kaatibuun yaalamuuna ma tafaaluun ndax di nga ma ko nangul te mooy sama digganteeg yow sax yoonam bañ ci nekk lu ma tontu nag kooku c'est notre affaire waaw waaye pour wax la dafa bari yu nga xam ni borom téere yi ñoo koy compliquer mais yàlla yi mën a dox sunu digganteeg moom yu bare la waaw ndax boo déggee façon bi muy waxee ci yonent bi waaw baatu alkanzul a'zam waaw dafa yéeme ndax kuntu kanzan muxtafiya trésor xëy na la ko ñenn ñi di firé mais coffre rek lay firi coffre bi nga xam ni yàlla bijou yi mu gën a cher la foofu la koy denc xam nga soxna yu jigéen yi toog kenn ku ci nekk fa mu jaar ba jënd li mu jënd nii takku ko ku defa ni def koy teg n'importe où booba xamul lu xew waaw sunu boroom itam dafa am bijou yu nga xam ni yii bijou wàllu roox la am bijou yu nga xam ni wàllu aql la ak bijou yu nga xam ni wàllu axlaaq la wàllu jikko la yonent bi moom mooy coffre bi moo tax ñu tudd ko alkanzul azam boo demee coffre bi ñetti étagère la yi ñu denc ca kaw yi ñu denc ci digg bi ak yi ñu denc ci suuf waaw yooyu nag presque trésor yooyu
moom la ñu boole mu dénkaat ko Seydina Cheikh Ahmed Tidiane looloo tax ngay gis ni ñoom balaa seen àpp di mat sax ñu ñaan yàlla mu yóbbu leen parce que li ñuy dund ak li ñu xam daf dootul xaj fii feneen la xaj te seen lépp la ñuy superviser fan yi passé nit a ngi ma seet si ni ma dama gént gis góor gi man a Serigne Cheikh mu ni ma waxal Moustapha ñi ko façon biñ ma denc neexuma façon biñ ma denc neexuma fi ñu ma denc it neexuma nee ko na ma dencaat xam nga kooku c'est autre chose fokk nga xam noo koy déggee waaw ndax dafa am ñoo xam ni boo waxee loolu provocation lañ koy jàppe pour wax la kuy superviser bay superviser ba melam fekk njëkkoon na yónnee ñu ne ma góor gi nee na vitre yi ñu def ci bàmmeelam nañ ko dindi ndax daf koy tàngal nga xam ne kon kooku mu ngi dund ci biir bàmmeel bi parce que bu ca dundul woon du mën a wax loolu waaw bu ko defee kon nag yonent bi bu mu paree ci état bu asamaan ba yàlla def mu juddu ba am 4 fukki at yàlla commencé ak moom risaala bi ñu commencé di ko waxyu ci la xamee ni ndekete texte bii ñu koy jàngal ak texte yañ ko doon wan ci kaw il y a une différence waaw moo tax bële nubuwam moo ko yenu mais bii ko Jibril di indil nag risalaam moo ko yenu ndax nit ñee tax mais fi yàlla commencé ak moom muy iqra bismi rabbik lu tax yàlla commencé ak moom ci iqra bismi rabbik lu jare déglu la mooy sunu boroom dafa wax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko fexeel ba li dal aadama bañ la dal mu ni ko lu dal aadama mu ni ko dama ko tànq xam-xam te jàngaluma ko c'est très important dama tànq aadama xam-xam te jàngaluma ko moo tax la ma ko tànq dafa toog tuuti loola réer ko
te comme mission bi ma ko doon doyee ñaar rekk la gis ci côtéem mooy jabaram muy Hawa ak Iblis buy nuroog collègue te du nekk collègue c'est un adversaire mais adversité am ci yonent bi maanaam ci Adam def ko koy nëbb ndax li mu bëgg mooy tëral plan bu tax ñu destituer Adam léegi nag pour mu man ko def parce que xam nga bi ñuy voteel Adam malaaka yi di ko voteel Iblis vote sanction la def illa Iblis aba wastakbar mais taxul Adama xam lu xew yàlla am lu ko metti ndax ñetti yëf yi daje bu jëkk bi mooy jabar ji moo ko waroon dimbale accompagner ko mais jabar ji amul lu muy xalaat lu dul lune de miel te jigéen bu dul xalaat lu dul lune de miel am na cadre boo xam ni ku ko fa xaarit du sotti Iblis comme plan bu mu destituer Adam lay wut booba ba tey mu essayé seet num leen naxee ñoom ñaar ndax Hawa ndax Adam li mu naxe Hawa mooy comme lune de miel rekk moo ko intéressé mu tudd ko shajaratul xuld pour moom lune de miel bi du jeex bu dee Adam aristocratie boobu mu am yàlla defal ko ko mu di ko dund ak soxnaam moom it bu sañoon du jeex te comme xam na loolu ci Adam fokk mu naxe ko wa mulkin laa yabla est-ce que mën nga ma déglu ma tegtal la benn façon nguur goo xam ni boo ko xasee ba am jeex na nguur gi dootul jeex te yàlla xam ni ñaar yi benn du ci dimbale Adam bu ñetteel bi mooy conflit d'intérêt yi nar a am parce que malaaka yi njëkk a opposé bi yàlla proposé pour def Adama xalifaam te ñoom ñu ni ko ñoo fi jiitu Adam doon la defal lu la Adama defalul kon boo ko jëlee teg ko ci sunu kanam tey du ñu weddi sa ndigal waaye ñoo fi nekkoon donc conflit d'intérêt boobu mu nar a jur moo tax yàlla mujj décider pour wàcc Adam waaye bi mu koy wàccee ci mbaaxam ak ci expérience u yàllaam mu xam ni bu fa jabar ji nekkee du sotti moo tax mu réeral jabar ji
Hawa ba noppi wut ñu dox digganteem ak malaaka yi ak Iblis waaw Adam est resté seul gisul kenn yàlla xam ni bu sonnee dana sàkk pexe ci boppam te sàkk pexe boobu mooy mu dabaatal li mu perdre yitte boobu Adam war a defaat nag te fekk ñu jox ko xam-xam bu mu jàngul moo ko teg moo tax yàlla avertir yonent bi pour ni ko yow nag duma la tànq xam-xam dama lay jàngal sa nuqri'uka fala tansa waaw dinaa la jàngal géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be